bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alkarim mbokk yi ñu ngi leen di ziyaar dañu ci jotaay yi nga xam ne moom lañ baaxu ànd ak yéen ci téere bii di al Axdari yu ñu tubbee jotaay jàng sa diine ci saw làkk di la wax ne boo abonné gul rek aboneel tey sam tey partagé ndax say mbokk jullit mën koo gis jëriñu ci tey rek ñu war a ñëw ci bunt bu am solo mooy li ñu tuddee luy firi njàpp mooy li nga xam ne saa bu génnee ci nit ki rek te fekk na wér a ko waral njàpp ma yàqu na. yi yàq njàpp nag ñett lañ, yi firi njàpp ñett lañ. am na loo xam ne moom am toj lañ koy tuddee nga xam ne bu génnee ci nit ki rek benn mu génnee ci kanam wala mu génnee ci ginnaaw njàpp ma yàqu na. am loo xam ne du tudd am toj waaye sabab la, day sabab yàq sa njàpp. mën naa sabab maanaam sabab la nga xam ne bu nekkee ci nit ki bu ci nit ki jaaree njàpp mën naa yàqu. ñetteel ba mooy loo xam ne du am toj du ay sabab, lu mel ni sikk sàkk, loolu danañ ci ñëw incha allah. kon yii mooy yi nga xam ne saa bu xewee ci nit ki rek te fekk mu jàpp woon njàpp ma yàqu na. léegi nag bu dee toj yi mooy yi nga xam ne day firi njàpp moom juróom lañ. ñett yi day jaaree ci buntu kanam bi, ñaari di jaaree ci buntu ginnaaw bi. yi jaaree ci buntu kanam mooy lu mel ni tuur ndox am saw bu génne ci góor wala jigéen te fekk wéri ko génne ci moom kooku njàpp ma yàqu na. bu fekkee wér génnewu ko ci moom nag yàqootul njàppam, waaye dañuy sopp ci moom mu jàppal waxtu wu nekk ala kulli haal. bu fekkee wér ci lay génnee kooku day yàq njàppam. bu fekkee du wér nag nga xam ne li mu génn ci moom mu ëpp ci bis bi kon bu baax yàqootul njàppam, dañuy sopp ci moom muy jàppal waxtu wu nekk rek ala kulli haal saa bu julli jotee. ñetteel ba mooy masiyu ndox lay doon moo xam ne mu yolom lay doon te weex, xam day génn ci kanamu góor saa boo xam ne dafay xalaat lu mel ni jaxasoog jigéen wala bant sàkkaram jóg, kooku mën naa génn ci moom ci mujjanteel la, kooku dafa yàq njàpp. ñetteel ba mooy wadiyu ndox lay doon mu far moo xam ne mën na génn ci nit ngir coono wala seere wala yu mel noonu. bu tuuri ndox ba ci mujjanteel ga mën na génn ndox moomu noonu dafa yàq njàpp. bu fekkee da nga jàpp ba pare muy doog a génn teewul njàpp ma yàqu na. kon ñett yi mooy yi génn ci buntu kanam. ñaari yi génn ci buntu ginnaaw nag mooy lu mel ni xayta dem ginnaaw kër, kooku dafa yàq njàpp bu fekkee wéeru ko génne. naka noonu tim ngelaw yi génn ci buntu ginnaaw tim bu fekkee wéeru ko génne kooku dafa yàq njàpp. xanaa ko ñaan yi juróom mooy yi nga xam ne moom day yàq njàpp directement ci yimi doomu aadama bi. yi nga xam dafay sabab yàq njàpp moom juróom-ñaar lay tollool. bi si njëkk mooy nelaw yu diis na nañ koy xamee mooy bu fekkee yaa ngi nelaw te nit mën a dugg ci néeg ba génn doo ko yëg, wala nga yor dara moo na wadd doo ko yëg, kooku nelaw yi diis na. kooku dafa yàq njàpp, moo xam gudd na moo xam gàtt na. su dee nelaw yu woyof nag moom bu dee nelaw yu woyof du yàq njàpp. bu guddee nag ñu sopp nga jàpp. ala ko nelaw woyof mooy loo xam ne lu yëng ko yëg ko, kooku nelaw yooyu diisul. ñaareel bi mooy xëm. nit ki bu jàppee ba pare xëm, bu ximbalikoo na jàpp jiwaat, ndax kat teqalikoo nga sa kaw te ko teqalikoo sa kaw mën nga def li yàq njàpp te du ko yëg. yii sabab yi nga xam ne day yàq njàpp loolu mooy atte bi, mooy mën ngaa def la yàq njàpp te yëgoo ko, ndax lan da ngaa teqalikoo woon na sa sago. kon boo xamee boo ximbalikoo tim fekk da nga jàpp woon da nga jàpp waat. ñetteel bi mooy li ñu tuddee màndi, moo xam lu dagan moo xam lu xalaal moo xam lu dagan moo xam lu xaram. saa boo màndee ba àndaat sa sago rek bu fekkee da ngaa jàpp woon da ngay jàpp waat, ndax bi nga màndee teqalikoo nga ak sa sago, te ku teqalikoo ko sa sago mën a contrôler sa jëmm, te kon mën ngaa def lu yàq njàpp. kon ñeenteel bi mooy li ñu tuddee saddum jinne, li olof di wax saddum jinne, mooy ko xam day daan rab. bu fekkee afaa ngay daan da nga jàpp woon boo àndaatee sa sago jàpp waatal xalaa ko liaan. juróom-benneel bi mooy li ñu tuddee xubla, foon jigéen, kooku tim dafa yàq njàpp, moo xam foon nga na mu mën a dikkee nag xalaa ko liaan. juróom-benneel bi wala nga ne juróom-ñaareel bi juróom-benneel bi mooy laal jigéen. laal jigéen nag ñeenti xaaj yi la am. benn nga laal ko jublu ci bànneex, kooku njàpp ma toj na. laal naa ko jublu moon bànneex far naa ko ci am, jàpp ma toj na. laal naa ko bëgg naa ci bànneex awuma ko ci, jàpp ma toj na. benn kese moo ko du toj, mooy laal naa ko jubluwuma ci bànneex awuma ko ci, kooku moom du toj njàpp. waaye bu dul loolu ñett yi ma lim yëpp day toj njàpp.
juróom-ñaareel ba mooy lamsu sakar mooy góor saa boo xamee ne laal nga sa loxo yii lu xonq lii say loxo sa bant sa awra bi nga xam dafa jóg sa jëmm saa boo ci laalee ci lu xonq lii sa loxo yi jàppal ne sa njàpp yàqu na waaw moo xam loxoom ndeyjoor moo xam loxo càmmoñ bi fekkee sa loxo bi daal digganteem ak awra dara doxu ci nga laal ko ci lu xonq lii sa loxo yi jàpp ma yàqu na bu fekkee dara dox na ci nag moom lu mel ni kiiraay am na ci kiiraay mooy am na yére bu dox sa digganteeg awra bi kon boobaa du yàq njàpp ma ala kulli xaal lu mat a bàyyi xel donte silib la waaye nag bu dul loolu moom jàpp ma moom bu laalee si li xonq sa loxo yi moom moo xam ci pegg yak moo xam ci digg moo xam fu mu mën a doon jàpp ma yàqu na da ngay jàpp jiwaat léegi nag mu toftal ci atte yi nga xam ne nit ki bu fekkee masi yu dafa génn ci moom lay def mu ne masi yu bu génn ci du góor jàppal ne dafa war raxas sàkkara sa fam saxee ba fa mu yem ak fépp fu mu taq ci yaramam waaw bu koy raxas nag mu yéeneel ko wax ji moo ci gën a dëgër waaw mu yéeneel ko waaw ala kulli haal waaye nag du jar mooy raxasal ñaari woy àndaale mooy la nekk ci ginnaaw waaw li nga xam ne mooy jokk ci sàkkara bi mooy ñaari woy àndaale yooyu daal bu fekkee taqul du jar mu koy raxas na raxas ak bant sàkkara fam saxee fam yem kooku mooy att bi nga xam ne dañ koo digle ci góor bu fekkee mas yu dafa génn ci moom ala kulli haal mu ne mas yi nag day nekk ndox moo xam day génn ci góor saa boo xam ne am na bànneex bu ndaw waaye bànneex ba moom bu rëyee lay génn moom magum mas yi la te mooy mën yi te kooku day waral sama farata kooku danañ ci ñëw insha allahu taala kon yaakaar naa loolu moo nekk sunu bindu tey xanaa ñetteel bi nga xam ne moom laa waroon a wax ne dafay yàq njàpp te bokkul ci xadas yi mooy yi toj bokkul ci yi nga xam day sabab mooy sikki sàkk waaw nit ki saa boo jàppee ba pare nga sikki sàkk ne sama jàpp mi yàqu na wala yàquwut jàppal ne yàqu na lu dul koo xam ne sikki sàkk dafa nekk feebar ci moom bu dee koo xam ne sikki sàkk dafa nekk feebar ci moom kon yàqutul jàppam waaye bu fekkee sa xel moom dara nekku ci waaw loolu daanaka du la dal benn yoon saa boo jàppee sikki sàkk njàpp mi yàqu na yàqu rek jàpp ne yàqu na wala nga sikki sàkk ne jàpp naa fi dem naa ci toilette bi ñu ñaar ban moo jiitu jàpp ma yàqu na waaw ala kulli haal jàpp daal da lay wóor nañ ñu ne yaa ngi jàpp nga mën ci julli farata ngay sikki sàkk rek jàpp ma yàqu na ala kulli haal loolu mooy bi nga xam ne moom bokkul ci xadasi bokkul ci asbaab yi kon yii ma lim fii mooy yi yàq njàpp ak atte yi nga xam ne moom la ci toftal di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala ñu tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu